أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret à Wolof muy seen boo xam ne dara taxu kaa jóg loolu di leen indil ay njariñ yoo xam ne kenn ci yéen ku ne dina ko mën a defal boppam incha allah xanaa bala ñuy sori ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu vidéo bi te mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal ci seen bi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax tamit mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg ku leen defal listixaar wala ñu bëgg ku leen seetal dañuy def seet ramlu seet gi nag am na ay waxtu yu nga def mais bu dee listixaar gi listixaaru fanaanoo la képp koo xam ne yittewoo nga ko rek man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allahu rabbi foo mën a nekk ci àdduna bi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo tamit ku leen ñaanal lépp lu aju ci wàllu ñaan te mu jëm ci wàllu lasraar dañ ciy yëngu képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi garab yi kàttan muy garab yi musxam yi nga xam ne moom la ñuy defar mbokk yi ko yittewoo garab yi disponible laat na jamono ji ñuy wax ak yéen ñi nga xam ne dañuy yittewoo jaaro yu am solo yi ni defar nga xam ne jaaro la yoo xam ne léegi ñu bare xam nañ ko bu baax képp ku si yittewoo moo xam muy jaaro bayre wala jaaro ubbiki wala jaaro muslaay bu mu ci mën di doon rek jamono ji ñuy wax ak yéen disponible na ñi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sartu yu ñu ciy duggee xanaa kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu am solo bi muy secret la boo xam ne secret muslaay la secret la boo xam ne gaaw na lool ci dindi ay gàllankoor ci nit waaye secret la boo xam ne bépp li boo ko jëfandikoo ni ñu koy wax rek bépp liggéey bu nekkoon ci sa yaram rek da koy dindi ba mu seet wicci secret bi nag du lu jafe boo ko bindee comme ni nga ko gisee ci kayit bi rek boo bindee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wallahu yaxsibuka min annas arrahmaani rahim wallahu yaxsibuka min annas maliki yawmi din wallahu yaxsibuka min annas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wallahu yaxsibuka min annas ihdina siratal mustaqim wallahu yaxsibuka min annas siratal lazina an'amta alayhim wallahu yaxsibuka min annas غير المغضوب عليهم ولا الضالين bini wallahu yaxsimuka min annaasi comme boo ko bindee nii nga ko gisee nii da nga ci jéem a bind juróom-ñaari kayit benn bu si nekk fatiha bu njaxasek wallahu yaxsimuka min annaasi boo noppee na nga wut juróom-ñaari reeni ngeer na nga ko wut boo ko wutee na nga wut tamit juróom-ñaari xasu xay juróom-ñaari reeni ngeer juróom-ñaari xasu xay boo ko wutee yooyu noonu nga boole ko ak saafara si fexe ba def ko ci ndab lu yees lu set wicc boo ci defee jël juróom-ñaari reeni ak juróom-ñaar xasu xay yi def ci biir boo ci sangu na nga jéem a fexe ba naan ci nag ba sa biir fees nga tegalu juróom-ñaari fan nga sangu ci te boo ci sangu na nga ci naan boo noppee reen yi nga wut béréb bu laab nga gas ko ba mu koor nga suul ko waaye lii mbokk yi boo ko defee de mbooleem gàllankoor wala mbooleem liggéey boo xam ne fekkoon na ko ci sa yaram rek dina ko dina bam set incha allah rabbi lay wax ne bul fàtte nag abonné taga partage vidéo yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu